Jungle. Audio Jungle. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen fay nuyoo it ci ndigalul sëñ Moustapha mii nga xam ne moo fi nekkal sëñ Xaadim waaye nag ci ndigalul sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy magam ñaan ko it ak sëñ Mouhamadou Lamine mii nga xam ne mooy seen rakk ñu àndandoo toog fii tey ci kër gi fas yéenee màggal bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal muy bis boo xam ne bi ndigal lañ ci am lu wér a wér te yàgg koo def lool yàlla na gën a yàgg te nu yàgg koo fekke nu itam bis bi nag bis la boo xam ne bii Cheikh Mouhamadou Moustapha sun jàmbaar ja lañ koy defal at mu ne Cheikh Moustapha moom mi nag dafa làqi ngërëm ci Cheikhul Khadim làqi ngërëm ci boromam làq ay ngërëm ci ay rakam làq ay ngërëm ci mboolem njabootu sëñ Touba gi nga xam ne gii ñoo fi nekk nag moom loolee nag ñu ngi koy dundal bu baax a baax ku ko fi nekkal rek yaa ngay jéem a jaar ci yoon woowe te di ci góorgóorlu bu baax a baax ba ci sëñ Ahmadou Mokhtar mii nga xam ne mooy kilifa ak Daaru Xuddoos moom it yoon woowe ci la jaar nekk ci kanam njaboot gi di leen toppatoo di leen taxaw di leen déglu di leen digal tey du leen tere dara ndax njaboot gi am nañ xam ak ràññee gu toll ni fa suñu yéene jaar ci lenn loo xam ne lu ñu leen di tere la loolu suñu borom dimbali na leen ci loolu nag moo indi tey bis bi nga xam ne foo dem ci dëkk bi ña ngi ko fay màggal ndax bis bi borom da cee waxan yu bare yoo xam ne yi loola benn taalibe du ko fàtte mbaa ku ko fàtte lu la yomba fàttali lay doon muy guddi goo xam ne gi ku fi fanaan saw yaram set na wecc ci lépp loo taxan ci lu dul noonu loola jar na jóge bitim réew jóge fane dikk di bokk ci bis boobu yi te loolu it noonu lay amee ndax am na ñoo xam ne fi mu ne màggal gi moo leen tax a dagg bi fa ñu nekkan ci réew ma ñu nekkan dikk màggal si fii ci dëkk bi kon nag loolu kon nun ñi nga xam ne yàlla may nanu teewe ko yàlla nu yàlla suñu borom nangul bu baax a baax te yokkal na suñu fan ak suñu wér ak suñu man ba bu déwénee nu jëkk fi mujj fi man ci boole ci yàlla nu ko yàlla defal woomal poos yi lool te wéral yi yaram wi ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk yàlla suñu borom bàyyi leen fi ndax ak njaboot lañu goo xam ne gii kat kenn ku ne am nga ci ñoom xalaat boo xam ne bii yal na yàlla yeggale sa xalaat ndax ay li ñuy wax tuut tànk lañ waaye teewul nag ñi ngi bëgg lu baax di ko jéem di ko sabablu kon nag loolu yal na leen ci yàlla dimbali te taxawu leen ci bu baax a baax te lafal leen cat daqal leen seytaane ci barke Xaadimu Rasuul loolu nag daanaka may naa yem foofu ndax li wax ji moom gudd gàtt moom li ñuy wax naan yaa baax rek la du mën a weesu yaa baax kon nag yal na nu yàlla boole ci ñi nga xam ne ñii ñooy taalibe yi gën ci taalibe yi te yàlla suñu borom sàmmal na suñu wér sàmmal na suñu mucc yàggal na ci gannaaw sëriñ bi nu sax ci ndigal barke Xaadimu Rasuul noo ngi jégalu ñëpp nag baalu àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bisimilah. kàddu yu am solo yooyu kàddu yu sell yooyu xam ni màggal gi moom ni ko Cheikh Moustapha diglee woon rek noonu la ko mbokki taalibe yëpp àndi di ko defee kon yaakaar naa ni sëriñ bi joxe na kàddoom dañuy daal di tàllal suñu loxo su ko defee sëriñ bi ñaanal ñu ñaan ci barkeb Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Ahmadoul Mokhtar mi nga xamante ni mooy xalifab Daaru Xuddus suñu borom yàggal ko fi loolu te wér ak magam ju sell jii di Cheikh Mouhamadoul Mountakha bisimilah. يا لطيف وكل لطيف في كلها يا سيد يا غفور يا غفور تعالوا نسمع صلاة لا يخاف على شيء سبحان الله سلام Audio Jungle.